ok ñu ngi sant bu baax de ñu ngi sant bu baax a baax mu de laaj bi ñu waxoon ni bu ñu dikkee nañ ko njëkk laaj rek maanaam mbindum doole Sëñ Tuubaa nan la mel ak mbindum ñeneen. nan nga waxee amul ji seetantal dëkk léegi est-ce que ñoom blaat de mos nañoo bokk toog noonu mu yaan ci biliyaan bi di way wayant noonu tawfiixu rabbi nasaha biiral laha fantasaha wali si waaye saha ku la saqan wasala mi daal ni bërit daal di digg daal ni waxkat yi bari na waaye bala nga dékk wax lu mel nii waykat day naatlu rek waaye bala nga dékk wax lu mel nii ak ñi nga xam ne tamit bu ñuy jàng xasaayit yi seen ñàkk dégg arab ak seen làmmiñ dafay tax ñu yàq baat yi ndax loolu am nañ ci maanaam daan buñ leen ciy daan wala amul daan buñ leen ciy daan xam la nga xam allahu akbar kon daal Pastef ki nga koy jàngee daal bu fekkee ne wér na te mat na bu sa làmmiñ jumee ba nga yàq ay rafit maanaam dara du la ca fekk. ko mën na bañ a ci waaye ku doon kalaama nit ñi dikk nag wax war nga wax ci nit ñi mu waxi bi dañ ko nekk di ko weer ñooñu ko yàq ñoo koy siiwal lu wax mun ko koy yàq rek ñooñu koy yàq ñoo koy siiwal est-ce que allahu akbar jërëjëf Mbacke est-ce que ñoo ko mën a firi mën a xam ne doo gis ci yëkkati ñooñu ko mën a firi doo ci gis ko yëkkati waaw ñooñu ko mën a firi doo ci gis ko yëkkati est-ce que macha allah alhamdulilah xam naa bu dee lu jëm ci yenn xasaay yi di yenn wuute yi nga xam ne day am ak yenn salaatu yi nga xam ne wala yenn yi nga xam ne da ngay dem ci bii téere fekk ko ca bii doo ko ci fekk ci misaal bu ma jëlee lu mel ne muqaddamatul xidma allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin saahibil azwaaji zahirat day mel ne yenn ci téere yi dañ ko dul indi am ci yenn téere yi yoo xam ne dañ koy indi léegi nag loolu saahibil azwaaji taahiraat liggéey def bi nga ne andiwu ko boobu la defoon waaw boobu nag moo ko def noonu moo dindi li fi nekkoon def ci googu ñoom nag ay soppar ci loolu de wàcc bu jaay ilay xurab saalihiina wa saalihaat benn gi foofu la waaw ci tam tutum bay xamul maay yasru ni minal xaraa'ir saalihaat bi kun fiikun zahiraat googu loolu waaw moom dafa jële def ci taahiraat googu boo gis téere bu ñu bokk nekk kon boroom ma ko ci jëlee moo ko ci jële def ci géej waaye dafa wute rek zahiraat googu ak itam lu mel ne ci xasida ak ikfin yi day mel ne loolu da ci am ci baydu mujj wi ñii dañuy wax anta rashidu lazi qad quttali rashadan ñii di wax anta rashidu lazi arshattani biridan waaw boo ci mujj nag arshattani biridan ak itam anta latifu lazi qad quttali abadan ñii di wax anta latifu lazi latafta bi latafta bi jàng rek ba زاد لإيسة لبن أنزل السوارة أحسنت كل يوم أحسن سوارة أبقيت الهمرة أحسنت كل يوم أحسن سوارة mbay ñang may nekkoon gëdé moo koy dugal ko ci waaye li ko ma doon ma tar mi xam wala to suñu xatmal la defoon te bu ci njëkk wala to suñu xatma waaw yaman ahsan sura da loolu amatul faatu gi amatul mo def ab kay te leen xamul kenn moom da yàgg def yu mel noonu amul bu ñaan na war tajil axsa
feggu ba binante cat la waaw kii ultra sinil axsa la def waaw waxtu si ne aksa waaye boobu man si lañu axasaha bi laa kasaat bi mu ne la waaw sa xel xëy na yëpp loolu kat moo si ne asa bi la sa man si lañu axasaha googu moo tax mu def ultra sinil axsa waaye boobu kay ultra sinil xat ma boobu moo jënd ko noonu moom la ne waxtu si xat bu moo ci newoon mooy moo ko bind loolu la woon boobu yëngu doon nag ak ay ahsant kulli boobu way mbay ja moom jox mbay ja taqribul aqsa téere boo mu leen def ko tudde ko taqribul aqsa moom moo ko def donc Amar Samb ñoo doon def mu ne yow ma arafata bal si seen dama ko bëgg lool bëggoon ko ma jit dolli yesere lii mu yesere lancir bu ma jit mi nekkoon ci suñu kër maamam dana liggéey ji wàllum ñaan man ko lool sax waaw xam ko siw ci lool itam ba ñu di sant ba benn bis ñu bokk mu ñëw parce que kooku la yëkkati jox ko yesere bi ñu ko seetal kooku dafa naan moo gën a noppali yooyu ngi def gën ko barkeel tey sëriñ bi allahu akbar lu aju itam ci yenn téere yu mag yi lu mel ne muqaddamatul xidma ak nuuru daarayni lu mel ne muqaddamatul xidma léeg-léeg dañ koy faral di def ay xaaj juróom-ñaar xaaj yooyu lañuy laaj ba xam ndax ci nekku sëriñ bi ndax xaaj yooyu amoon na wala da koo digle woon njàng gi moom mu ngi ci ne ndax lu mu jaxasoon tëral ni nii lañ ko defee ku wax ji ak suuti boo ko jàngiwut noonu doo ci jëriñu moo tax mu bàyyi ñëpp ku ci ne noo ko mën a la nga mën nag la nga ko mën a nga jàng ko amu ci way ndax misaal yi moom am na bis mu dima ko laaj na ma ndax dëgg ñoo daa mosoon dëgg bu ñoo toog benn barab jàng ko fa ba mu àgg bëriwul ñu xaj seen bopp reconstruction mu ne daan dëgg ñu di wax boobu di ko def ay xaj loolu kay ne boobu am na xaaj gis ne ba xadir daal séddale itam ay gisoon ko ko joxoon donc asalaamaaleykum sëñ bi bëggoon nañoo laaj dafa am diwaan yoo xam ne dañ leen ko askanale ne yéen yéen a ko def muy juróom-ñaari diwaan ñu bëggoon a laaj ba xam ndax fi yow la jóge loolu bu ko defee ngir ñu mën a xam ne lii moom féete na boor nga xam ne saa yu ñu bëggee féeteegul ndax dafa jënd ci ay jaxaseeg yàq daa bëri ba yooyu naa nekk di ko tabat ni suñ ay buñ ko dajale dëri soo bëggee ne buñ ko kii da andi nit ñi bëgg kii bindal la taala moom mu dina ko bindal bu këfi wax ko ñu dem bu ko nekkee jox yàq yi nag loolu dañ ko daa yóbbu dawuñ ko topp laalaata moo ci indi woon ak yoo xam ne yam war a àndal indiwuñ ko ci yooyu yëpp moom la nekk di ko dawatal noonu kon mën nañu jàpp ne yooyu ñu ngi koy liggéeyaat ngir bañ ko itteewoo am na bind loolu naa ci ba loo xam ne daanaka yëpp ngi ci dañu war a jàng yëpp ngi ci nag daa waxtu ñàkk wér tax moo gàllankoor couleur la woon boobu këyit gu wert la waaye noonu la koy moole bindee la moo gën a noppal
dafa ca bari yoo xam ne dañuy ànd bu ñu leen di génn ñoom lay defandoo fi saa si moo ci ëpp daanaka génn ko ci bari neex na xam ne neex xam ne ko xam ne ëpp na waaye léegi nag loolu moom la ñu def nga xam dañ ko tasaare rek tasaare ko yooyu nag moo tax moom laa doon jéem a dawaat ci yoonu mujj yi fii nga xam boo ci gisee dem wëri ga mën a ànd fam na nga dikk boole ko ci ñu si nga xam ne ku mel ni man nga xam ne amoon na juróom-ñaari diwaan yooyu damay jàpp ne kon bu ma amee werante ci xaside gi ndax nii la wala ne kon damay jàpp ne xëy na mën naa bañ a gaaw a def boobu delluwaay rek fa saa si doggu ci ne noonu la wala waaw noonu waaye yéen ñi noppi dafa naan ëppoon na ko sax matoon na fukk ak ñaar matoon na ko diwaan yooyu matoon na fukk ak ñaar dama xamul nag fu yee ci des mujj anam yëmut foofu am na ci wax ne muqaddamatul xidma ko nasxatu bu mujj bi nga xam ne moom la dugg nii di ko jàng ba wala ci defa nooru day ne nga ci jaali bat mi mara xaba nga ci mafatul bisir ak tey siru xasi te fu ñu yënga ci woon nga xam ne loolu ñaari yooyu moom ñaari diwaanu sarawat lay tudd daanaka wax yëpp moom ak yeneen yu ko mottali ba mat nga xam ne yeneen ñett ko toll ko yi mu ngi fukk ak ñaar lool maanaam ñun doon sàkku daal dañu mën a dimbalee ci wet googu rek ngir wute yi bëri na ci xasida yi ba nga xam ne buñ doon dajale li ñu war a laaj indi ko xëy na day bëri ba yendu ba ngoon du ko taxa moo tax ma defe ne xam ne léegi moo gën a noppal mu nga waaw def loo xam ne mu ngi nii rek jeex ku ñëw rek dellu ci loolu mooy wër adduna si jërëjëf loolu lañ doon sàkku moom lu ci xaj rek waaw ñu dimbaliñ ci bu ko defee nuñ ko bu dee dañuy fex mu yaatu maanaam ñu dox ci pexe yi bu fekkee itam sëñ bi am na pexe yaatal ko it ba tey fuñ ko mën a jote rek buñ ci doon bind loxo moom de àgg na daanaka moom tuuti ci desoon Nour Daarayni de amoon na ci ab laaj mook Ahmadou Mouhniyane ndax sëñ bi da leen a sesele wala li tax ñu baaxoo di ànd saa su ne Nour Daarayni ak Ahmadou Mouhniyane ak yaa Seydi lu ko waral wala Nour Daarayni di xasida boppam Ahmadou Mouhniyane di xasida boppam waaw noonu la yàlla fa googu sax xasida boppam la yàlla ko ci Ahmadou Mouhniyane salawaat yi ci nag boo ko wàññi ma at mi ñoo toll waaw moom Ahmadou Mouhniyane fukk ak ñaar la boo ko seet yàlla ya ahadu gi boo ko seet juróom-ñaar la mooy bis kenn xaatutoo fil barri wal bahri wa fii moo ci indi moo koy dugal foofu loolu la ko doon dugg ne ko xaatutoo fil barri mooy yaa Seydi googu moo koy def ak ci géej gi la nekk wal bahri xaatutoo fil barri mooy yi mu def noonu wal bahri bi mooy googu yaar loolu la ci jublu boobu sëñ bi sàkkoon ñu boole leen wala ñi koy moole leen boole rek bañ mujj ànd ñi day jàng ci mu di leen jàngulee dañ leen daal sësale waaye boobu da bëreegul nii ku ne mën a am ku nekk wala kenn am day ab mu dem sotti ko maa ngi jox kenn mu bindal mooy lu Nour Daarayni mu njëkk ba suñu mat lay noonu moo ko muru waaye ni xam nga weesaru da ko ca indiwu daa jëkk rek bay jàng moom ak ba mu yàgg nga daal dugg ci biir Ahmadou Mouhniyane loolu daa gën a noppal kii jàng ngir bu ko fonk ne mu ne nu wututoon dindi lu mel ne itam xasida Mafatihul Bichri Kubra daa mel ne léeg-léeg nit ñi dañ ci amagu wuute ñii di wax ne
ak xasida ak boppam la goo xam ne sëriñ bi da koo def am ñenn ñuy wax ne it maam dañ koo dajale waaye doon xasida goo xam ne sëriñ bi da koo taalif. noonu li ci fulk bi lañ jukki loolee rek mu jox ma fàtteelu bis ci turu ñun daa def nga xam ne tàmbali yooyu dégg na ci kii keroog bi nga xam ne yaqul Abdullahi Ahmadul Xadim moom fàttaliku ne moom bu demee noonu la nga xam ne di jàng orjo sa tan tojoo dubil xetlaax nangam bilaa ak nga yemale ko foofu suñu basiru foofu salawaat yi ne ci fulk bi moom la def yaa rabbana bi mu taxaar sil xasa bi jëla tàmbale moom ca la ko tàmbale door cee teg kii bi day tax xidma boobu moo nekk moom ak salawaat yi jàll ay ci fulk bi lépp jóge salawaat yi nag la dundal waaye boo seetee lam def xuraan yi yi ci ne bu mu ko génne dugal ko ci xuraan yi ci amut yi ci yem ci tënkiwu dara mooy ngi salawaat yi moom la ber foofu léegi na nga xam ne yi ci des yu néew néew ay yaa jum la te na ci des yaa jum la te waaye li ko tàmbalee ca asmaa ahli badri nag waaye li ko tàmbalee ca bopp ba kon ba ci yaa rabbana bil muntaxaa zil xasabi googu kon loolu moom sëriñ bi moo ko tuddee Mafaatixul Bichri. te loolu moom fukki bayit ñaar da ko moom tàmbali ni mu daan def nga xam ne bokk da ngeen def lu ëggut loolu fekk na moo xam ne mu jóg ku ci woyee tuuti lu mat fukki bayit ñaar maa daal di ko yemale foofu bàyyi ko loolee nag lañ jël bam fam ñoom ñu daal di ci sësale ci jukki benn jukki ci ful moom joxe ñu jëlaat beneen jukki teg sësale ko ci moom ak loolu lépp gannaaw suñ bi yàgg def na boobu kenn nekk gisul parce que lia samihu googu ak bayit fukki bayit ak nangam yooyu dafa ñëw loolu daal la ci mosoon jukki woon na ko di ko jox nit ñi parce que lia samihu bu taslim bu taslim wala si yaman samia te loolu ne si dara xat jom basiru sa leen xanaa wakil استغفار وهم الذي فيه الرياء والحسد والحب وهم الذي فيه الهوى وخفيت من كل أعمال ومساهرتنا بكلها وتعالى وهم قواتنا وهم كبائر مع الصغائر ويدل فهم يبجي قول الدرر لأنه مثلا نقول جكي لأنه كيس كوجي تري ماجي يركو لأنه تولو yëkkati gis waaye foofu di jóge ba jàng fulku da ngay dem nga fekk ko ci biir lu mel ni jaamal asraar moom sëñ bi ko def wala defu ko mosuma ko dégg fenn nag ko wér boobu di ko wér di ba di ko wér gis nag da koy réer yomb te war nañu ko am nañu ko nëbb waaye mosu toppatoo ma ko moom benn yoon laa ko mos a gis ku ko yor dëgg gi jafe lool nag ma ne ko lu mel ni wamhu shaqawatan nahat ni yaa alim ci jaalibatul maraqib ak yeneen bayit yoo xam ne ci jaalibatu am na ci wax mi ngi jeexe salli ala nuuri siraatil mustaqim yu mel noonu yooyu moom moo ko doon def noonu moo ko doon def noonu ndax boo ci seet yooyu yim gi soppi yaaman bi yeesalil takrimu waaw salli ala man suma karimu yooyu moom salawaatu kese lay doon boo ko seetlu aw sa salaameka li am dikkal ma xam ko yëfam ne yaaman xamaa nii la ci def waaw yooyu moo ko defoon yooyu moom ci la bokk gisoon naa ko suñ ëbib mi dama wax naa moom yooyu yëpp ba nga ko ci makk jële ko makkala leen te boobu suñ bàngi moom sa xawa dañ ko wéet na ni jële ko makkala leen te boobu suñ bàngi dañ ñe doon wax it ni noonu tamit da wax ne wax ji ci suñ bi la jógewoon ngir bayit boobu la doon wax suñu sàmb fekk foofu moo ko dugal foofu
kon juróomi téeméer ak fanweer ak ñeent yi moom dana xëy na dana wér kon ci ay abiyaat ci jaalibatu afdal rusuli googu la waaw moo ci gën a suuf moom la woon rek cosaan la moom loolu waaw boo gisee liñ moolit moom léegi muy tur yi ci nekk muy ñaar téeméer ak benn li ci des ñetti téeméer ak fanweer juróomi téeméer ak fanweer waaw dafa def boo ci boole yi ñu wax ne day mel da koy moo tax ma defe ni waaye moom defoon na li muy def ba noppi mu mat loolu kon xam na loolu waaye yu mu ci sopp ne moom day def nit lam tënkul ba tax mu dugg ji def yëgg na ko am na ko ci ba noppi moo tax mu mel wakaana xam bi muy def nit yi estoptofara yooyu am na ñoo xam dañ ko ci man te fekk ki ko jàng bu accès di ko bindee ko njëkk yi jàng li ci des moom wax moom ne mu def musliman muhsinan daal di jàll waaye dañ ko liimale neen nga xam ne kon juróom fukk la nga xam ne kon yaa man yasilu li takrimu yaa man bi yasilu li takrimu bu fekkee def nañ ko ci kon bee moom du ñëw mooy yaa man yu ko winu laa kaaraan déedéet kooku moom dañ ko jël noonu dañ ko jël waaw dañ ko moom ndax sahibul xalaama gi boo seetee tur yi moom sosu la ni ci la te andiwuñ ko moom dafa am xasida gu tàmbalee madd liyal xayu maal qayuumi maa ax jalal bayan maa taqwim xustu xajaayi ba xanil kaw nay ni xaabat xanil nuuray ni wala mën nay ni daa mel ne xasida googu dama koo gis ta Muhammad lan Muhammadu tënk boobu nag lu mujj ci li topp ci Muhammad googu aljayid laam nga mujj nag ca tënk ba laa yonsirul xayu umur yi sarmada demee ne bayit woowu mu ci mujj waaw nga xam ne bëgg dëkk am weneen bu ci dugg waaw gisoon naa ko de nga xam ne bayit bu ci ne xëyu xëyumul am na waaw ko ci suuda mos nag aljayid ji nag bu ñëwee ba noppi laam googu ci mujj nag waaw moo koy mottali fu koy ñaaram tax ma mottali ko waaw moo koy mottali ba mot fu koy ñaar waaw xam ne loolu ak itam xasida ak allahu xayru raziqin da ci am bayit boo xam ne damaa gis ku ci ñaar ñu ci def ak wuute akrami baaxil la ci lay seemut bi ànd na ni layta yumitu ni mumit lin naafiil baaxil daa am téere bu def lin naafiil baaxil jamiil raafi am bu def lin naafiil baaxil jamiilir raafi al jamil day taar rek waaye kooku moom mi ngi ko gën a yëgul sax xaw ma fu mu ko jëlee ko di mu joxoon ñu defee fu mu gën a benn la ko mos a bind nag ko fu mu ak jóg mi dafa ne laa ko moom laa ko joxoon wax dafa ne maa ngi jur ak la dóor ci la ko suuf dañ ci bëggoon di mos de jox ñu ci ndigal kooku alhamdulilah man dañ ci bëggoon di mos de kooku dafa joxoon ndigal moo tax waaye yow kay dañ bëggoon nga mosal ñu moo rek tax ñu ko da ci gën yow daal lañ bëgg nga mosal ñu rek ci weeru safar yi ñu jub ak màggal gi yëpp rek ci mbégte moom nga jox ñu ci ndigal ñu ci mos ndànk-ndànk wasar bi bëri bu seqee daa ko jox jikkoo noonu bind ko rek xamu ne foofu lañ ko dugg xam nga fa ne am na kon bu njëkk rek dox na ba dugg si loxo daal jox ñu ci ndigal rek ne laa yëpp res ko limay so ne laa waasi woon xalimun amoon na ba tey moom génnoon na ba tey rek allahu li wajha afdal sama xasida laa ilaha illa anta
inni kuntu min az-zalimin subhanaka inni kuntu min az-zalimin googu daal laam nga laam googu laa gisagul ci xasida yi njota mool ci te ma gis leen laam nga moom gisaguma ko moom daa bari lu muy am ci xasida yi lool araf buñ koy nëggandiku loolu doon nag ok arafu ñu nekk ni ko la est-ce que ñu ko ci nëggandiku loolu boo gis ne dafa ni waaye loolu lu mu ci ne dañ ko ci nëggandiku loolu mooy boobu muy leeral yastar li mën a leeral li bëriwu li googu moom li xada en la ba ndax bind na xasida gi yàgg bu ñëpp mokk ko nag di ko jàngat gis li bëriwu li googu li xada en la ba dinañ usul woon sa salvation xel bi sa kono tafsir la saa xale xëy na fi may mu daw ci teg fekk dañ ne sësali woon noonu rek waaye ndax ba waajee ñëw di nettali loolu ci la laaj ba mu bindoon na laaj ñu indi ko fekk nekku ci mu daal ko ci bokk noonu presque ñaari way bi fekk ñaari bay di leen a bàyyi woon ñaari araf yi te fekk ne la ko waral moom ñooñee ba leen tubaab yi gisee ba tax ñu bàyyi dañuy di ko dañu bëgg nga bañ ko wax ñu koy nëbbu bëggoon mu bañ ko wax dañ leen dugg ba sug yéene njëkk feeñal bi xëy na fu ko fi aw nit dëgg gisee ba bëgg xam nam demee bu booba dugg bañ a leeral waa ji moom dikkee fekk ne yooyu mu ci wax yëpp nga xam ne tax ni mawla boobu nga xam yooyu mu ci wax man damaa gis ay tënk yu bari alhamdulilah mu def ci xasida bismillahi rahmaani rahim waaye allahu akbar daal laa doxagul ba gis fu mu ko tënkee ak xasida tam siiw lool ñu koy wax saa su ne allahu akbar dañ ko gis ñoom man maa ko gisagul fenn fu mu ko tënkee waxtu yi ñu toll rek sant nañ de xam naa ne jomb nañ sax waaw macha allah xataay beeg ak yaram bi gisaay geeg lépp nga may na ko ci sa ci moom doy na ci noonu nag yow yàlla ba nga ba li nga bëgg àggale ci liggéey bi yëpp nga àggale ko ci sa sago moom nga xam ne ba léegi moom xasida yi mooy sa yitte lu koy yéwénal ak lu koy sàmm moom rek lu ma sàmm si mooy sa yitte yàlla sëriñ bi def kàttan nag ba li nga ci yéene woon yëpp nga def ko nga teg ko ci loxo yu doy yoo xam ne danga xam ni nga ko bindee woon ñu ngi ko ne waxee yooyu dañ ko njëkkante bu ñu gisee génn rek rek giseen xamal waaye dama ko gisaatee la daal xam ne lii mot na xam naa day ndabul wurus loo xam ne séeneen dañ ci dal saa su ne te ku mel ni yow nag loo xam ne fu ne aw nga ko fa bon dimbaloo nag te tànnal na ndax dañuy séeneen saa su ne nag waaye tànnal na yoo xam ne daal lii yow yaa ngi ko tànnal moom ñu mën cee nekk di nab na yu waat waaw ndax ndabul wurus moom daanaka loo tibb rek ni lee te mënu si dajal lépp waaw ku mel ni yow nag bi nga xam loo xam ne moom boñ ko tànnalee it nu gën caa mën a sàkk gërëm ak sëriñ bi rek waaw ñàkk xam day tax daanaka lépp lay jàng rek yaa xam ne wu rek ab tànn dama koy bindul lool ñun loolu ab tànn la di bañ jot jàng rek la jaxaje rek ñu xaje ko ci loqutu yi nga xam ne da ko dencante joxewu fulku bi rek àggoon na suñu solo foo xam ne
ku xam moom da nga ko xam te rek bu wóor a wóor waaw dara yoo xam ne yëkkati noonu ba ak njëg dugg ci faaw ak sëlwa ci tey yi ngeen di defal ay kii dara lu ay kii lépp mën nañ koo xool mën nañ ko jàng lu ñu mën a jàng li ko ci nekk lam nekkul ci araf gi ci araf gi ci ko moo ko xam lu mel ni man zanna ni xayra xadimil Mustafa moom ci gën xasida la nekk. am na ne ci biir Masaalikul Jinaan yu ndaw yu gàtt gàtt ne mu tàmbali ne am na yu ci nekk yi mu bëkki wuñ sax te noroon lool ak yoo xam ne noonu rek foofu la tàmbali ok nag ñoom moo tax waxeen yu bëgg yu bari rek bu dee man zanna xayrallahi yuxni man zanna xayrallahi yuxni aw yadur moom dinaa gis ci xasida yu nekk waaye dinaa gis am ñetti béy yi ma jàng léegi ñetti béy yi ñuy taftala maa xam loolu la tegaloo man am na nii bi may soo aw yadur am na ci boo xam ne fa saako fa day ren soo kat ma do ma dem yëtub sax léegi fa saako soo kat dina do am na nii bi may soo Muhammad yi Manasam bu dee lu jëm ci wàllum mbindum xasida mi ndax sëriñ bi dafa amoon ay niti boppam yu mu tànnoon yoo xam ne moom da leen a féetale woon loola. waaw baax a baax ñu jël si nag seen bopp la ñuy bind ak di dajale di wuti téere bu ñu am rek bind denc ñu def téere seen téere bopp waaye da ngay gis bu ci bind bu bare rek day daal dem yitwaat ko suñu addi day topp ñi daa bind moom suñu wat lañ moom ñi daa bind ci biir kër gi boobu ak bu siiru fii suñu ñu sàmb moom ko gërëm koy bind moom sa ko joxe tam rek ci loolu sax ne mën a jaaxle tuuti ci xasida yoo dajaloon lam yoon fa ni yeeg poursi yeeg loolu daal xam naa ni mu doxee daal ak niñ fexe ni nga lijjante ba fu ci fenn nekk ci xasida yi boo xam da nga koo beroon waaw loolu wala yi daal xam ne ci dara si kan si laat loolu daal ñu xam naa loolu daal jaaxle ñëpp la nag ni nga def daal ba boobu jàppandi moom nga xanaa ki lu mu wax waaye bu dikkee nee na ba yi tàmbale ci nangam boobu lay daal di tàmm lal bi nga nekk sax doo ko wàcc Allah daa ko wax bu jiit bu ma ala jaxate rek xam ne keneen comme que santoon mën a doon te wóor na ko ne wóor seetoo ci kenn da ko loolu day wóor wàcc lal bi képp def moom moo jóge ci kër suñ boobu ñëw ba war a jublu est-ce que nekk maanaam bi nga ko defee ba noppi dajawaatoog bu dee lam yan xu nii ginnaaw bi dajawaatoog génn lam yan xu nii goo xam ne jàpp nga ne waroon na caa ne te néew la ilaha illallah boobu dama leer ni moom du xanaa buñ denc te génn loolu moom jaaxal moom loolu rek waaye bu fekkee bu man ke damaa di jot ak genn goo xam ne ci yooyu maanaam néewul ci yem dajale ma la ilaha tur si du layante yi di waajexe nii du la mel kii bu leen ko genn lay doon maa mun leen gisuma ko waaye ba taxul ma gis ko waaye la ci tax ma mën a am dama yàlla xasima bi ne génnoo ko sëñ bi xam naa bu fekkee wàllu maxaarijul xuruuf man xam naa dama ci am nattu sonal ci jàngkat yi lool waaw bëggoon na xam naa li ma ci sax jublu mooy ki nga xam ne war na koo mën te ndéem waxi sëñ bi day message boo xam ne dañ koy jàllale
ngir ñi ko war a dégg jëriñu ci moo tax moom ma ciy sonn lool léegi nag damaa bëgg a xam bu ko jaree ñu wéyal ko bu ko jarul itam xëy na ñu nekkal ci suñu bopp rek waaye daal am naa ci yéene ci jàngkat yi yëpp di ko waxee ci kim kattan ni mu loolu moom adam baax na ci ndax lu koy tax yokk ak feesal yi doon ak feeñal ak lim daa jàngaloo ay naar bari na lool alhamdulilah ok te daa mel ni loola tax ni ndokk ndokk teewul ko ko doon laajal da ko ñi laaj ci bàmmeel bi duñ ko laajal duñ ko laajaale. suñ laajaale kon mu jàng na man kon la jàng ne man de. waaw ok duñ ko laajaale waaw waaw xam naa waaye son ok ndax nii nuy jànge xasida yi nii maam njàng yi nu koy jàng déglu gi ko ñenn ñi di déglu maam ba mu leen di yóbbu ci yenn tolluwaay ci déglu gi ñu koy déglu waaw ndax jëmmi sëriñ bi moom bu ko daa jàngalu wala ñu di ko jàngal ndax moom daana ko yóbbu moom itam moom ci ak kenn aggu jékki-jékki rek du xamatu fu mu nekk la ilaha illallah di génn kër gi di dem dem bu bëggee dem sax day taxaw pour mu egg di laajtewaat kër gi ndeysaan allahu akbar sëñ Tuubaa allahu akbar mais bu desee bu ko ñu bari duñ ko xam ne bu ne bu desee ko xam ne mu ne di ànd moom ndànk day ak ba ci biir kër gi ñun dañoo mënut a wax ci jamono ji xasida yi sax moo taxoon a jox waaye màggal gi moom dañoo mënut a wax ba génn te laaj ñu la ci ab soññee ndax ci mooy sunu dund waaw màggal daal moom dañoo ñor lool ñu bëggoon ci am ay soññee yoo xam ne dañuy gën a taxaw gën ko waajalaat bu baax a baax fam tàmbalee fatahtu baaba sukuri fii sahri safar fi seeri sabar tey ba nafsin te yëbba naf si doona dorrin aw safar doona bëri ak sabar weesuut loolu baaba sukuri moo ko santaane dama ko def moo xam waxal na ko fu na def fatahtu baaba sukuri fii sahri safar sa ba nafsin ata ba dina tukki jeex na kenn du ko tëj kenn du ko tëj ci daa ko sukkur kon xam naa kon fataxtu jooju mën nañ fu ñu koy bindee te di ko def fataxtu moom la daa ko daan def fatahtu de daa bari ñu koy bind ñoo xam ne fataxta la ñuy bind fatahtu waaw fatax ba tujji moom maa ngi koy doog a dégg nii tey fataxtu baaba sukri leer nañ ñu lu mel ni yow mu arafati barsachin xam nga dama gis ñu bëri yow ma arafata la ñuy wax ma gisit ñoo xam ne dañuy def yow mu arafati balsachin bëggoon laaj ndax ñaar yëpp daa mën a nekk wala ndax waaw daa mën a nekk ci bu fekkee yow da nga ko bàyyi ci nañ ko bàyyi binaa ko mu jox na ñëw ma xarafat ñu waaw waaye bu ma ko bëggee ne da nga ko koy laafal noonu tax nga def di ko kii kon waaw da nga koy ajji mu dugg ci mu dëgg waaye doo dëgg ama xarafat wax jooji sëñ bi bind wax ne kitaabati mashkuratun inda shakur wa indahu jaalaha ala shukur ndax loolu maanaam cant googu maanaam nun ñi nga xam ne dañ koy jàng ndax dañuy dugg ci wax jooju wala loolu moom day loo xam ne moom sëriñ bi rek la ko jagleel loolu lam ci wax ñoo tax ñu mu di ko wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ma ngay dem ngar gi sëñ ma ngay dem kon daal mën nañoo yëg ne kon saa bu ñu nammatee sant sëriñ bi rek mën nañoo jàng xasida ba suñu xol sedd alhamdulillah ma dee bi la wax ndeysaan jërëjëf allahu akbar ca yàlla ak itam li mu wax ne xasaidi taabudu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdahu shakur waaw loolu da xam naa ne moom bëggoon nañ ci mooy li mu def moom rek xam ne li muy def li xasida yi def li muy def la xasida yi def
ñoom ñoo bokk liggéey moo leen moo liggéey sàkk lii ba noppi waaye ñoo bokk li ñuy def ñëw ndax moom it loolu lay def